Assalamu alaikum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé, bu la réveiller conscience. Dañu dir so atone bi yon rek mo ra don waxtan wu sérieux. Waxtan wo xamné warna concerner bép sénégalais. Bép sénégal, dañu nek situation bo xamné umpul ken réew mi dañ ko bok ak nit. On a un acte qui est très important. Un quart de siècle, il y a un Sénégalais qui a été un Sénégalais qui a été un y a aucun Sénégalais qui est certain de son lendemain. Il y a un homme ñi gi faatu li leen di ray xam nañ ko li ci ëpp ak misère la li ci ëpp stress la li ci ëpp jangoro yo xamne ba ci tubaab bi trouvé ay pexé ak légui ëpp na ñaar téméré at li xew ci réew mi wumpul goné yi ndax goné yaangi ni jang liñ bëgg amuñu fenn fuñ dugg ba jang goné yi liñ bëgg moy fajj seen soxlay ndey té kenn amu ci am xey réew mi nimu fal saño dama né ku nekk ci réew mi difi yéwo wumpu la tax yang koy dund no am ak taxaw seddu li am réew soxla lepp pour tekki Sénégal am nako té man ci a jot té jasi du génn am mbaram li Sénégal am lépp yàlla jox ko ko sunu borom bi deseletuñu dara lañ desetul bu dee xam-xamu diine yàlla dowal na mi ngi ci réew mi waaye niñ ko utilisé baaxut dañ ko utilisé ci kaw intérêt personnel ak calcul politique ak jëme ko ci mbiri famille te yàlla dogal na no bokk diine ji noonu mel ci diine ji noonu lay mel ci réew mi ay nit ay samba boy ay askan yoo xam ne bu démb del si woon ñoom ñépp ñu ngi ci ab gétt ñu yeew tubaab bi jël réew mi jox leen no ànd ak sëriñ si collaborer monte une mafia bo xamne dama ne boy meuna 50 ans yi nek sénégalais bi ci tial mer lay dund ci maral lay dund ay inondation ci lañuy dund te di gëna yéme moy jigen ñi nga xamne ñoy produire wëruñu machine bu normalul pour mu meuna liggéey dara sax du mëna né waxuma nak doomu adama jo xamné yow yaay jur askan wi yaay tété askan wi yaay ci wara japp mu suñu ndey kenn ku ci nekk fa nga tok bo jaakarlok sa ndey xamné wirut bo jaakarlok sa ndey xamné begut bo jaakarlok sa ndey xamné tit na diko taxa tit moy aduna bi lañ nekk fokk goné yëngu fokk goné jang fokk goné dem di dik waye mu leen dem mu leen dik ñepp ngi dik seenum réew visa kep dañ leen bloqué mënu leen ko am plus jamais comme avant dedet li fi nekkoon dootu am xale yi dootuñu ko nangu te it mënuñoo dellu jekku Macky Sall benn sëriñ di ci dugal kàddoom dama ne nit ñi dofuñu réew mi bor nekku fi dedet bor nekku fi bu ñuy fay waaw c' est un droit comment un droit boo xam dañ koo teg war ko awale ci yoon woo xam ne askan wépp ci war a gis seen bopp mu une assemblée nationale républicaine boo dafee taxaw pour askan wi kooku defe naa ne dañoo war a dellu ci yoon mën a jubbanti réew mi waaye waruñoo jàll ci xalaati benn doomu aadama budul xalaatu askan wépp réew mi ñu bari bokkuñu ci dama ne ñu bare bokkuñu ci ku ci mel ne man mii ba ma juddoo ba nëgë ni
maintenant que wat ci alcorane al azim ne sénégal dépensé gouno 1 franc ci man dama né deureum bu jogé trésor public musta dugg sama gëriñ maintenant ko wat man xawma luma réew mi jëriñ man sama diiné luma jëriñ la xamut ci réew ma man kilifa yi xamna ñoo la top yeneen kilifa yi diiné ana luma jëriñ ci aduna ludul lepp lo xamé amna ko boy ma santé ko américain yi wala ma santé ko allemand yi ndax ci fofu la yëgëné luma am ci ñom la ko jëlé li nga xamné ma ngi koy defit bu une révolution xeyuma tabbi ci danaka 40 ans yépp ma ngi ci yëngutu delu di sant la révolution guinéenne nga xamné nekkon na guiné jilé fa xam xam bo xamné xam xamu bañ la té amna lu ma jariñ delu di gërëm cheikh anta diop nga xamné musuma and ak kenn kudul mom musuma top kenn kudul mom musuma bok ci benn parti budul bosam kon ñooñu mënuma leen delo ñukkal ndax bu ma tollo ba fi tay am fitu wax te limay wax muy deug ku ko deug rek ki deug lay wax mënuma ci bañe ndokel mohammed cheikh touré ak docteur cheikh anta diop kan delu goré tay ñuy fatlikou ba mel ab julit 24 heures yu ne war nañ cee fàttaliku ñetti fan yi bàmmeel wala bis fan ko jukkee yoor ca pax ma ak peel yi yëkk dal ci dënnam fii nu jëm du foofu dama ne ku nekk ci réew mi xam nga ko képp ku ne ci réew mi xam nga ko réew mi moomu leen ko te yoon firnde ko France na muy doxalee yoonu Sénégal li nekku ci kon nii ñuy doxalee defe naa yoonu France waru ceene réew mi dañ ko confisqué créé lu une république boo xam ne kenn xamul lu mu doon ndax une république bu demee ci vrai sens du mot yéen sëriñ si yéen politicien yi dama yéen ak baadoola yi yéen a yem yéen ak taalibe yi yalwaan yéen a yem kon kën dellu si waxtaan te honnête réew mi nag fi mu jëm du foofu xeex mënu fee ñàkk assemblée nationale liggéeyul amul benn institution bu jaar yoon justice bi jaar yoon dara jaar fi yoon li may wax nag fay ay fayu ay moo tax ma di ko wax xoddiku bala ngaa lakkale xoddiku bala ngaa lakkale te fii réew mi jëm kenn ku ne xam ne ne jaasi dana génn mbaram règlement de compte yi mënta ñàkk dama ne fokk direct tour fokk ay bakkan dem te yéenewuma ko sama réew bu ma sañoon ñii ngeen di woy kilifa yi diine parce que chronique na ci nun système bu chronique la boo xam ne dugg nañ ba noppi dem na ba jaxasi bokk ci suñ culture dem na ba doon institution ci réew mi ndax ñooy dogal dama ne kilifa diine gi ñeenti kilifa yi diine yi ñoo ëpp doole assemblée nationale ñeenti kilifa yi diine yi ñoo ëpp doole assemblée nationale ba tax na buñ bokkul jóg wallu xale yi buñ jóglu wallu xale yi xale yépp daañu soppiku doon yi góor jigéen te bu boobaa yàlla dinañ ko laaj ndax yéen a yoon responsable buñ kilifa yi na xale yi jooy nañ ba teqi xale yi jooy nañ ba desetuñ yoroŋooñ wopp munta faju bëgg a jàng munoo jàng nekk ci sa ndey mu lay xool bëtiir mbaa ne bay rangaw ñu jooy dama ne su ndey ñu baree baree bari bu ni yeewoo xool loxo bi nga gën a yoon day tooy xépp ak i tërgën ndax jooyuñ fanaane te dëkk sa ndey ci kër dégg muy onk di onk naan fi nga tëdd mu wóor le ndey ji mettu bëñ moo ko sonal wala ak taab sonal ko ngay am ponkal toll ci 22 ans amoo sax paasub taxi boo ko yóbboo hôpital wala loo jëndee tikke pour faj sa ndey dama ne xale yi jóg leen lànk leen loolu ndey sonu nañ ndey xaar nañ ba toqi xale yi ñu ngi weex tàll ak bijaaw ndey yi dañoo yéeme xamatul lu ñuy def mënatu lu dul dem ci bàmmeel yi ñaanal suñuy ndey wala ñu takk suñuy bagage génn réew mi armée nationale armée bi xale fa nekk xeex yëkkatiwu leen armée bi dama ne xale fa nekk jëluk fetal di leen ko jox jaaduwul ay xale lañ yoo xam ne ñii def nañ bac am ko ñii amuñu bac ñii kenn orienté wu leen ñii amuñu pass pour génn réew mi ñii ñi muñoo dugg ci gaal yi di dee ñii ñemewuñoo toog bëgguñoo toog ci kër yi
di téssanté ak xolo melni goori wat bang dama né ñom itam ci armée bi xalé yoy bëggu ñoo tok ci bangi jaxlé yi kur lu romb leen ñu dalé dal sanday metti na way o mu fexé ma ngi dem soldar koku dem soldar mu woor le né ak jaxlé ak jaxaso ak ñaaka joti droam té xalé bu nango jang xalé bu bëgg jang xalé bu bëgg tukki xalé bo xamné tay boko joxone marchandise du dem armée day ambulance amul ben pexé mu daldi futti mbubum sol uniforme bi dem pour na lay défendre les couleurs de la république fék rébul musuko jariñ dara ak jaxlé képp mu koy bu soldat ci xalé bobu psychologiquement amo droit djël arme diko jox xalé bobu waruko genn réew mi diko xexlo xalé bobu waruko duggal ci ay manifestation muy riposter xalé bobu xalé bu wara fajj la waye du xalé bo xamné armée la wara dem xol leen état psychologique bu armée bi ni ca kaw ñu and ak politiciens yi di dund capitaine yi ba ci souf lekkuñu nanuñu bo demé à la gendarmerie nga xol les capitaines ku ci melé capitaine Touré xalé yu tekki xalé yu bëgg baax xalé yu defé né ci une république lañ nekk fekk nekku ci une république mais une mafia politico maraboutique bi nga xamné mo tukkal aduna képp ko am lu muy wax ni job lijeenti ko légui élection yi dik ci le réew mi tak bu ngeen moyul dama né élection yi dik ak niko makki nara fokkar ci nit yi askan yi du ko nangu lolu ngi nane dialogue national yeen sëriñ ci tégg leen ko ci souf yeen politiciens dialogue national tégg leen ko ci souf bu ngeen bëgg rek dialogue national dug leen légui bala élection yi tambali bu len do fonto rew mi noko mom ak njam jeexna tak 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 adna bepp demna nu nek fi ram ay tiflit munta jubanti am rew bantale shukrullah ak legi ci rew mi ak wacce kamil ka jang ndax am ngeen lu ngeen agne am bi ay pexel ak xam xam ha keun jot sun bop sawara si munta ñak te xale yi xamna li def de amul ben intérêt bu France di yor ci réew mi té xalé duñ ko jool xalé fi ni tambalé xamnañ ko dama né amul ben intérêt bu France di am ci réew mi té xalé joguñ ci kawam kan bokku jog doon ay julit té wërël té respecté chrétien yi kon man la Ousmane Dramé bu la réveil des consciences.